Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, sama sëriñ sama xarit sama sang sama kilifa ñi ngi lay nuyu bu baax Fall Ndiaga Yaram sëriñ Jili Fall ibnu sëriñ Cheikh Ndigal Fall Baye Góor ibnu sëriñ Cheikh Fall Baye Góor ñi ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax di la ñaanal yàlla yàgg la fi lool te yàlla guddal saw fan yàlla wéral cëri ba Fall Ndiaga yéene ji nga am ci l'islam sun borom may la fan wu gudd lool wu ànd ak wér di la ñaanal ngërëma Serigne Touba lu sax dàkk macha allah di la ziar bu baax a baax sama vocal yi nag ay soññeel yoo xam ne dama bëgg nga tasaare ma ko ci ñëpp rek ndeysaan góor ñi jigéen ñi mag ñi ndaw ñi muy dénkaane boo xam ne dénkaane Serigne Touba la bu mu dénkoon soxna su baax sum gërëm di soxna Penda Diop di soxna su baax di soxna si Serigne Touba gërëm soxna si nag nekk waajur sax ci sëriñ bi ndax sëriñ Mbacke Ibra mi nga xam ne mook sëriñ Mamour Anta Sali ay doomi baay lan moo ko yoroon kon yaay ju ndaw la ci Serigne Touba ndax ki bokkal Mamour Anta Sali benn baay moo ko yoroon soxna si nekk jàmbaari fakk tëdd soxna si barabam nekk fee ca Mbàkke Kajoor ñu koy siyaare mu am lu kenn amut am loo xam ne góor sax amu ko ndax soxna si ak njàmbaaram egg na ci Serigne Touba la ko tudde muridatuhu am muritam bi ko Serigne Touba di dénk nee na maa ngi dénk sama soxna si baay bu ndaw nekk sama murit nga xam ne kooku Serigne Touba nangu na ak muritam ko Serigne Touba seedeel ak muritam la kon loolu nekk na loo xam ne nekk lu yomb moo tax ma ne soxna si raw na ñu bëree bëri dénkaane bi nag Serigne Touba radiyallahu anhu daf koo dénk na ko maa ngi lay dénk waaye képp kuy soxna képp kuy jigéen te bëgg lu baax bëgg li soxna Penda Diop amoon nga am ko bëgg li soxna Jaaratullahi Mariama bu sa amoon nga am ca du mën nga am ko waaye nga am ca bëgg li soxna Maam Anta Ndiaye waajuru borom Daaru Salaam lam amoon nga am ca da ngay fas yéene dégg dénkaane bii la Serigne Touba di dénk ndax Serigne Touba daf koo dénk na ko maa ngi lay dénk yow soxna si alayki bi sabri wa taqwa rabbiki fi sirri wal jahri fa yaxfir laki maa ngi lay dénk na nga sax ci muñ xoolal li ko Serigne Touba njëkk a dénk mooy muñ waaw yow mi jigéen di sëy muñ moo jiitu lépp waaw muñ ndax sëy neexul sëy jaamu sunu borom la subhanahu wa taala sëy nag jigéen ñi niñ ko gisee ñu ci bari dañoo jàpp ne sëy moom bànneex la waaye la cay bànneex la cay jafe-jafe la cay naqar ma ko ëpp ndax sëy jaamu sunu borom la moo tax Serigne Touba ne ko maa ngi lay dénk muñ nag buñ koy wax lu naqaree tax yow soxna si na nga muñal sa borom kër muñal ñi la yàlla booleel muy say wujj muy say mbokki daara wolof di ko wax wujj muñal ñi la yàlla booleel muy say doom ba ci say doomi mbokki daara ak taxawaay bi nga war a am ci sa borom kër taxawaay bi nga war a am ci ñi nga xam ne si ñooy say mbokki daara ñu koy wax wujj taxawaay bi nga war a am sax ci ñi nga xam ne si ne say doomi wujj lan muy say doomi mbokki daara ci rafetal ci muñ ci lépp loo xam ne si ne loolu suñu borom daaw santaane ko ca muñ xam ne borom kër du moroom borom kër sang la borom kër du moroom sang la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na góor li dala ci boppam diggu boppam ba ci wewu tànkam bu lépp nekkoon dëtt ak deret yi ànd maasa di xell di buuj dëtt ak deret ànd maasa di xell di buuj li dala ci boppam ba ci tànk yi ba ci poqotaan yi ba ci yaram wépp jigéen sëgg jël aw làmmiñam di ko mar di wanaasu ba mu set wecc taxul jigéen jox góor akam moo tax jigéen war a góorgóorlu bu baax a baax boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy dig jigéen ñi àjjana da caa bokk mooy na nga jaamu yàlla waaye rafetal topp ndigal la sa borom kër xam nga yonent bi nee na jigéen bu defee juróom yi bu faatoo dañ koy ubbil bunti àjjana naka kaay xool bu la neex nga tabi ci muy lan bu jullee julli juróom woor weeru koor takk ab sëram topp borom këram bu faatoo dañ koy ubbil juróom-ñetti bunti àjjana
daal di waxaat ne gépp jigéen goo xam ne dafa liggéeyal borom këram juróom-ñaari fan yu mat sëkk te merloowu ci borom këram bu faatoo dañ koy ubbil juróom-ñetti bunti àjjana. daal di waxaat ne gépp jigéen goo xam ne si dafa liggéeyal borom këram juróom-ñaari fan yu mat sëkk te tàngalul xolam merloowu ko jigéen googu lu ñaan sunu borom yàlla defal ko. kon jigéen dafa war a roy ci soxna jaaratullahi Mariama Bousso. soxna jaara ku nangu woon la nangu nag mooy lépp. jigéen ñi liy jafe-jafe ci ñoom ñu ci bari dañoo nanguwut wala ñu ci bari bu nangoo ku néew bu yàlla dogalee keneen fekk si leen muy li ñuy wax wujj ñu amaat keneen ku ñëwaat ci kër gi fas yéene bokk ak ñoom liggéey bi dañuy daal di commencé génne tànki bukki te li war mooy nangu ak woyof tooy nangu ak woyof tooy. soxna jaaratullahi Mariama Bousso ku nangoo ngoog. sëriñ Mamour Anta Sali doon na gas ba noppi jël xer bi dugal ci pax mi woo soxna jaara na ko teel ma sàkke bi soxna jaara tee sëriñ Mamour egg suuf di suul yàlla dogal ngelaw lu bari jaar fa. sëriñ Mamour Anta Sali dëgg ay jéegu dugg ci néegam jàpp ne soxna jaara dugg na ci néeg bi soxna jaara fanaane taxaw muy dënu di taw di melax ba bët set wecc. sëriñ Mamour Anta Sali ñëw gis luy ñuul mu ne kii ko mu ne ko man la Mariama Bousso looy def fii mu ne ko yaa ma waxoon jàppal ma sàkket wi te boobu ba léegi déggatuma nga ne ma bàyyi la. sëriñ Mamour egg suuf tudd yàlla keroog da koy ñaanal di ko gërëm di ko sant di ko ñaanal di ko gërëm di ko sant di ko ñaanal di ko gërëm di ko sant ba ay bëtam ay xéewal di ca bàyyi ko moom sëriñ Mamour Anta Sali muy tuur ay xéewal ba ne ko maa ngi ñaan yàlla mi nga xam ne dara tawu ko nii jant bi féetee kaw lépp kër gi yàlla nga fi am doom joo xam ne mooy féete kaw ñëpp te ko may Serigne Touba. léegi nag lan moo ko may ndax ay julli moo ko may ndax ay woor moo ko may ndax ay jokk mbokk moo ko may déedéet li ko may lenn la muy rafetal waaye topp nangu gim nangu woon ndigal Serigne Mamour Anta Sali. kon yow miy jigéen maa ngi lay dénk sa borom kër saa bu yëkkatee kàddu na la am saa bu la waxee defal saa bu la waxee bàyyil bul nangu mukk di def lenn loo xam ne yëgu ko baa ngay xaritoo kenn ku mu yëgul baa ngay mbokkoo kenn ku mu yëgul baa ngay seeti kenn ku mu yëgul baa ngay ànd ak kenn koo xam ne si ne kii yëgu ko loolu jigéen guy sëy gu nekk na ko watandiku. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñuy nettali li lépp ngir wax ne jigéen ni mu war a nangoo ni mu war a déggale borom këram. daf ñuy nettali moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn waay boo xam ne dafa doon dem xare woo soxnaam ba mu ñëw na ko maa ngi dem de waaye li feeg may dellu si waat ci kër gi bul génn kër gi. waa ji daal di wax loolu soxna si na ko maa ngi dem waaye li feeg may dellu si waat kër gi bul génn kër gi. soxna si toog ab diir ay bokkam yónnee ci moom na ko sa baay daa feebar kaay seet si ko. soxna si dem bay bëgg a dem xelam yedd ko xelam dem ci li ko borom këram waxoon na ko bul génn kër gi lu dul dama dikk mu yónnee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na ko man de sama borom kër bi muy dem damaa waxoon bul génn kër gi lu dul damaa ñëw te dan maa yónnee léegi ndaw fii ma toog na ma sama baay daa feebar ma ñëw seet si ko ma lay laaj yow mi yàlla yónni lan laa war a def. yonent bi na ko defal li la sa borom kër santoon toogal bul génn kër gi bul seet sa baay. soxna sa toog nekk soxna su dégg ndigal wax dëgg yàlla ak bàyyi ni mu neexee. soxna sa toog ab diir ñu yónneewaat ci moom na ko baayam sonn na ñëw seet si ko. soxna si dellu yónneewaat ci yonent bi na ko toogal bul seeti sa baay comme que sa borom kër gi la yàlla booleel muy sab sang di la digal di la tere moo la waxoon toogal bul génn kër gi toogal bul génn kër gi. ñu yónneewaat yoonu ñetteel na soxna si léegi nag sa baay mujj na noppalu wàcc na liggéey kaay seeti ko. soxna si dellu yónneewaat ci yonent bi dellu ko wax la mu waxoon na ko toogal ban denc baayam ba ca suba sa borom këram doog a dikk gis soxna si toog ndeysaan tooginu xaw a yërëmtalu ndax sa baay feebar ba faatu ndeysaan gisoo ko ban denc ko loolu métti na trop. borom kër gi ñëw nuyu soxna si may ko ndox jàmmanteeg moom mel na dara xewut mu ne ko lu xew mu ne ko man de sama baay moo faatu sa gannaaw mu ne ko loo fi def loo fi toog mu ne ko yaa ma waxoon bul génn kër gi lu dul damaa dellu si
te yónnee naa ci yonent bi yàlla bi mu ne ma toogal comme que sa borom kër dalaa waxoon bul génn kër gi góor ga sol dàllam ndeysaan jubali kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu demee yonent bi avant muy nuyoo yonent bi muuñ na ko yàlla xamal na ma fii ma taxaw ne yàlla jéggal na sa baayub soxna soosu ba tabbal ko àjjana ji gën a kawe jéggal la yow mi jéggal soxna soosee daal dina ko nag sa soxna si baayam dund na ba nu faatu defulul yàlla dara lu yàlla nangu lu dul doomam ji sëy ci yow dégg gi mu dégg sa kàddu ba nangu te génn kon jigéen dafa war a dégg ndigal waaye di dem tàgguwoo sa borom kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na gépp jigéen goo xam ne dangaa génn Serigne Touba sax wax na ko gépp jigéen gu génn sa kër borom kër te ba ngay dem tàgguwoo sa borom kër wala ba nga koy tàggu dag na ko marché laa jëm ba noppi jàdd faneen jéego yoo dox tànk boo teg ci kaw suuf saa ngi lay rëbb xeer woroom mi ngi lay rëbb garab goo romb mi ngi lay rëbb ba kere ngay egg te ëllëg yow man xiyaam donte sax yow jigéen googu da ngay dugg àjjana des na la génnee àjjana nga def tànku neen dem dox tànk ya nga doxoon te sa borom kër yëggu ko nga dox tànk yu toll noonu ci biir safara ba tànkee jeex nga doo génn waaw kon loolu jigéen na koy wattandu ko jigéen daal su bëggee barke bëgg ak njabootam am barke day dégg ndigal Serigne Touba nee na wa aysuma zawju radi an zawjati radiya anha rabbuha bi nihmati soxna Penda Diop la ko waxoon nee na ko gépp jigéen goo xam ne borom këram nee na gërëm naa ko nee na jigéen googu yàlla da koy gërëm daa di wax ne gépp jigéen goo xam ne borom këram gërëmu ko kooku yàlla du ko gërëm yonent bi du ko gërëm Serigne Touba du ko gërëm du am jàmmi addina du am jàmmi biir bàmmeel du am jàmm ëllëg yomal xiyam ndax borom këram gërëmu ko moo tax Serigne Touba wax la yow jigéen gi ne la wala tarumi taatallahi bila taat zawji taqisul ola nee na bul nangoo topp yàlla mukk lu da nga koo jaare ci jéem a dabu sa ngërëmal borom kër waaw jéem a dabu sa ngërëmal borom kër ci loo man rek ci dabu sa ngërëmal borom kër na nga ko def lépp loo xam ne dafay dab bànneex lépp loo xam si dafay seral xolam dee ko def foofu la jigéen ñi rawante waaye jigéen ñii lu ñu yor dem nañ ca njabarkat yi dañoo sungu fa seen jëkkër yi xaatim seen borom kër yi gas leen reen leen ba góor ñi léegi kenn wérut mag ñu ba yog dañoo xaatim jàpp na ne lii tax ñu jubóog seen borom kër jàpp na ne lii tax seen borom ko teg leen fenn ci sunguf la wala xaatim wala ay fas wala ay reen fekk déedéet góor la tax mu teg la fenn li tax sa borom kër aj la ca kaw du la yemale ak lenn kese la muy nangu moom daa boole lépp nangu bu la digalee nga nangoo def bu la aayee nga nangoo bàyyi nangu ci lépp rek nangu ci lépp bul werante bul kekkante bul xuloo bul ba ci ñi la yàlla booleel nga xam ne ñoo ne ci biir kër gi lépp loo man ci rafetal sa digganteeg ñoom rawatina njaboot gi nga xam ne ñoo bokk benn waajur rawatina lool njaboot gi nga xam ne ñoo bokk benn waajur loo man ci rafetal sa doomi mbokkum daara loo man ci rafetal booy jënd sa doom yére su mën a nekk ñaar moo gën a rafet booy jënd ñun de ndeysaan dem nañ ba nekk mag nga xam ne kër yu mag yi ci la nekkoon nga xam ne kenn ku nekk sa yaay bu la daan jënd yére ñun ñëpp ñoo koy nuróole bu doon ay daal ñun ñëpp ñoo koy nuróole guddi sax daraan jot nga bàyyi sa néeg yaay dem tëdd sa néeg sa néeg beneen yaay maam sa wujju yaay nga dem ci néeg mu tëdd waaye léegi loolu amatul da daa gis koo xam ne seen doomam maam doomi wujjam lay jël moom lay féetewoo moom lay sang moom lay solal yére moom lay wax yaay sama doom kay jël doomam ñu mel na ñu weccoo te loolu mooy li nga xam ne si ne mooy seral seen xolu borom kër loolu mooy li nga xam ne si ne bis bu amee rek ba seen borom kër gërëm leen lépp loo leen bëgg àddina ak àllaaxira laa wax suñu borom subhaanahu wa taala daf leen koy defal rawatina nag koo xam ne yàlla daf laa boole kilifa kooku ma war a gën a góorgóorlu yow soxna si yàlla boole kilifa yow soxna si nga xam ne suñu borom dogal na sa jaamu yàlla nga ànd ko kilifa yaa war a gën a góorgóorlu ndax kilifa ku ne lay am gan gu nekk dana ñëw ci moom war ngaa tëddee njaaxaanaay léeg-léeg sax war ngay fexe ba kër gi lépp lu ci xew bu dee aw ay wala aw safaan balaa egg ci kilifa ga boo ko mënee saafara boo ko mënee waxtaane nga def noonu te ñi bàyyi di fayantoo waaw
loolu maa ngi koy dénk jigéen ñi, fayantoo baaxul nit ku baax du fayantoo. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne amarani rabbi an asila man xataani, yàlla dafa ma digal may jokk képp ku ma dagg. biir kër yaa ngi toj, biir kër yi jaxasoo na, lëj na, bari na ay doomu baay yu mujj nekk ay noon. xam nga lan moo ko waral? seeni yaay. waaw loolu moom du ma dañ ci ko wax. bari na ay doomu baay ñoo xam ne bokk benn baay mujj nekk ay noon. mag du yërëm rakk du topp mag, ñu nekk ay noon, duñ nuyoo, duñ jaaroo taal. la ko waral mooy seeni yaay ñoo deful lan war a def. ndax li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne yonent bi dafa waxoon ne yàlla laa tasaalu ummati bi xayrin maadaama saxiiruha yu waxiiru kabir wa kabiruha yarxamu saxiir. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne sama xeer yi duñ dañ mukk ci aw yiw lu fekk mag ñi ngi yërëm xale yi, waaye xale mi ñi ngi jox cër mag ñi. léegi nag boo xoolee biir kër yi yaay yu ci bëri ñoo féewale seeni doom. ndax bu dee yow yaay ji jubóowoo sa morom mu wujj, da ngay bëgg sa doom dugg ci. te neexul ci xol yow muy borom kër waxtu wu nekk say soxna di jàppante, say soxna di tongoo, say soxna di xuloo, say soxna di xeex, say soxna duñ abalante, say soxna duñ yërëmante, say soxna ku ci feebaroon sax sa morom dugg sa néeg ne la na nga def wala no fanaanu. loolu baaxul. te doom yi dañuy xool ci seeni waajur. te doom bi nekk nag sa waajur na nga gis mu koy doxale ci loolu dong ci ngay dox. te jigéen su bëggee doom ju baax, doom ji barkeel, doom ju ñuy yaakaar ëllëg, doom ju ñuy teg ci kaw, doom joo xam ne mooy toog ca kaw nit ñu toog ci suuf, doom joo xam ne moo naan dama ne ñu ne ñëpp di ko déglu. jigéen su ko bëggee du fayal nit dana la def sax lu ñaaw ba ñëpp xam ne diw def na lu ñaaw, yow nga def ko lu rafet. li Sëriñ Tuubaa doon wax na nit balaa mat dëgg da yor jikkoy suuf mooy lan? suuf de lu bon luñ jël xëpp ci kawam, lu bon luñ jël sotti ci kawam, waaye boo gasee de lu rafet rek la lay wat. waaw kon jigéen dafay nekk ab taalibe. koo xam ne si luñ ko def ci moom, luñ ko wax ci lu ñaaw, mën na koo jéggale te yàlla tax. yow daal lenn rek moo la war a yitteel mooy ngërëm li may sàkku si dara du ma ko yàqal. ngërëm li may sàkku si ci sama kër sang bi, ngërëm loolu fa su ma yéene dara lu ma ko yàqal. te loolu nag balaa mën a am nag faaw nga sàlloo muñ, faaw nga jël muñ sol ko muy sa mbubb, faaw nga jël muñ def ko muy sa mbubb. nit dana dégg lu ko naqari lool loo xam ne si ne lu mën a faj la mu bàyyi mu jàll. suñ kilifa yi bi set ñu dégg lu leen naqari, bi set ñu wax leen lu leen naqari, bi set ñu dégg lu leen naqari, benn mën nañ ko dégg ci àll bi wala ci seeni soxna wala ci seeni doom wala seeni njaboot, te teewul dañuy jël la yonent bi waxoon rek amarani rabbi an asila man xataani. waaw yàlla damaa digal may jox képp ku ma dagg, yàlla damaa digal may jox képp ku ma xañ, yàlla damaa digal may baal képp koo xam ne daf maa tooñ. gis nga ñett yi yow mi jigéen di sëy boo ko jëlee fas yéen a jafe kenn du la gën. muy képp ku la dagg nga jox ko te yàlla tax. doo ak ñàkk jom de, doo ak ñàkk jom. loolu dong mooy jom, loolu dong mooy baax, loolu dong mooy fula. mooy kii nga xam ne si du la aal bagaasam, kii nga xam ne si ne buy bale bu rombee sa néeg dafay romb jàll, kii nga xam ne bu romboon sa yére sax ñu weer ko ci ligne ba muy taw du ko weri. yow boo rombee ay yéreem weral ko, boo rombee ay néegam bale waaleel ko, boo rombee bagaasam bu nar a fanaan bitti jëlal fat. doo ak ñàkk jom lu baax. bi ci des mu ne képp ku ma dagg ma jokk la, képp ku ma xañ ma jox la. kii nga xam ne si ne boo amee du la jox, nekk sa mbokkum daara yow boo amee jox ko te yàlla tax. bul xool ba mu amee joxu la, yow jox ko te yàlla tax. kii nga xam ne si ne dalay tooñ guddeeg bëccëg, bu la tooñee léeg-léeg nga dégg mu wax lu la naqari, léeg-léeg sax mu romb sa doom ba max ko, wala mu duma sa doom, wala mu mbéj sa doom, wala seen ñaari doom yi xeex mu làq doomam dóor sa doom. boo ñëwee bu ko attaqué melan dara xew. boo demee muñal ba mënatoo muñ nag bu mu tax sax nga fajal sa bopp, wool kii nga xam ne moo leen fi andi boole leen, bu ko defee kooku dana ko lijjanti. waaye jigéen ñu bari la leen di yàqal mooy fayantoo. jigéen ñu bari
la leen xañ seenu sëy muy ñàkk topp ndigal xeeb seen borom kër bu waxee ñu jël waxam lem ba mu jekk sànni fële fas yéene def la ñuy def te lii gépp jigéen ko koy def doo am yërmande àddina doo ko am àllaxira